أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. تنين نيو بولين بولين ينين نيو نك جيت باي تفي كوفي يكتي موي باندي باندي لو بو نيوي نين جيت باي سوخلو موي ييك لي نيي واخ دنج كاي واخ تي كاو دغنا بن واي فان يي موي واخ نان خاوما سيرينم موم سيرينو سينيغال لا ووت ني موم افريكان نينن ني اي كومبلكس لاج دي ووت اي سيرينو نار اي سيرينو نيت كو ويخ man lima ko ci jangal rek moy dama ko ci bëgg waxal ne ko walu islam ak walu tariqa du consommer local ba ko nek di yam sa kër ak sa dëkk du consommer local du affaire farfarlo dama koy wax ne ko tariqa moy lan sayrul mukhattata bi salikin ila allah tabaarak wa ta'ala ma aqad al manazil wa taraqqi fil maqamati bi mujahadati an nafs denga wa nawafil al khairati mune tariqa non lañ la définiré lan moy tariqa wa jojo ñu ko dégg muy wax rek waye ben woyu njagambay moma fatelil njagambay dafa am way jum wax mune ya wara wax ya ñu saf bum la taxa wax lo xamul té waji lolo ko dal fim toll ni tay gis na ni dal neex na mouride mo ngi len di waxal waye aka neexon mu xam limi wax aka mu neexon mu xam limi wax parce que mu ngi wax ci eutu wilayatu tay sukayri ji dafa wax ne wa amma amrul wilayati kharijun anil aqli wat takhmim sukayri ji dafa wax ne mirum wilaya dafa genn xel ak mengale daf ci genn kon du xel mo ci wax te mom xel rek lay waxe xel rek lay waxe xel rek la wone xam motax amul sago te bëggona mu am sago bu doon waxe xam xam rek dana am sago mais amul xel te mang koy wax ne ko tariqa tidiane bi li tax aduna bi adapté ko li tax aduna bi nangul ko traçabilité bi ci nek dafa am traçabilité traçabilité intellectuelle mum lañ soxla te intellectuelle ño gëna bari ci aduna bi tay parce que ñi jang ëpp ñi jangul ci côté yëpp nak boole ci anglais ak arab ak français ak ndok yëpp ñi jang ño ëpp ñi jangul kon intellectuelle ñi jang dañu soxla texte dañu soxla traçabilité té loolu la nit ñi adapté tariqa tidiane moy lan mën nga ñew hadith yi wër sax yi ci gëna wër fokk na moy hadithu an ana moy hadith bo xamantene an diw diw la joggé diw diw ko wax diw mo ñu wax ne diw té diw moko wax diw diw moko wax diw diw yonent bekk ko wax diw yoyu yep dañ leen di tuddu té seen jamono xamna xamnañ seen kër xamnañ ñu jup lañ won xamnañ ay notable lañ won kon seen wax ñu luñu wara japp la ñu ségg leen nga koy top bu ci yonent bi hadith yoyu gëna wër tariqa tidiane loolu la rawé aduna bi tay loolu tax intellectuel ak borom xam xam yi bind yep ci tariqa tidiane lañ mëna bind parce que tariqa yi ci dess bu mu ñoo togn mais mënuñ ci bind parce que amul ay amul traçabilité amul an ana man mi tay mën na la wax ne la naziru ñas moma jox wër de tidiane denga naziru ñas mën na la wax ne babal ki bayil ñas moko jox wër tidiane bay ñas mën na wax ne baye moko jox wër tidiane aje ñu dem ba sukayrij mën na wax ne abdallah mën na wax tamasini mën na wax cheikh tidiane mën na wax yonent yalla muhammad lepp jahran la te kenn ku ci nek sa jamono xam nañ la ñun nekkuñ fi naan ay ndalak ay ron garab gak denga bama genté ak ñun newuñ ci lolu ñun ci ay traçabilité lu wër ci lañ nek motax tariqa bi tariqa xam xam la tariqa bi tariqa khalat la ak fateliku yalla ak tuddu yalla tariqa bi tariqa ñu sérieux yi la bo xolé pratique yi ak ni ñuy pratiquer ak ñi pratiquer sax nga xamantene lepp ci sérieuxité lañ ko tek ay théâtre bokku ci ay farfarlo bokku ci ay normes la ak ay règles yi ñuy accomplir nday momu ko baye momu ko kep ku bëgg jëm ci yalla rek tariqa mo la mom tariqa nak soufiane kay nenañ eutu wilaya la te eutu wilaya dafa genn xel ak ay mengale ak farfarlo motax mom waxul sago bu waxon xam xam man dama koy bëgg tontu fan yeb mais munu mako tontu parce que xawma fu may jaar parce que waxul xam xam amul dara lum yëkëti lo xamantene mën nako tek ci ay wala hadith wala waxu mag ñi wala waxu soufiane kay sax da fay parloter rek motax kon mom dafa wara ñew ci ñun ñu jangal ko mu jël leçon denga ah c'est normal parce que mom ci lim nekkon téméré jounay talibé bay ci lim nekk ni ci la nekkon dé tay ay talibé bay lañ ah motax kon il faut nit ñi baye xel ci lan moy tariqatu tijaniya nit ñi xamne tariqatul mahdil fadl war ridwani usisa bi sunnati wal furqan ma ngoy wax ne ko lolu moy tariqatu tijaniya parce que baye neena jaamu len yalla
waxkat yi wax nañ tontu kat yi tontu nañ len dara dessu luddul jaamu yalla kon ñun jaamu yalla ci lañ nek buñ bëggee tontu dañuy jël li bay wax rek delo ko tariqati jaan moy lan moy tariqatul mahdul fadl wa idwan tariqa bo xamantene sel ak ngeenel la xeccel la ngeer mëna yalla usi sabi sunnati wal furqani dañ ko tek ci base alquran ak sunna manam hadith bu wer lolu li indi wax ji nak ben talibé cheikh tidiane tamassine la yakarna mo doon wax nan al wilayatu minnatun khatta khaddamatha khidmatun la sainteté manam wilaya minnatun may yalla go xamantene ta khaddamatha khidmatun ligey koy ciitu cheikh tidiane deg wax ji nako li nga wax deug la waya al wilayatu mahdhu minnatun ta khaddamatha mahdhu khidmatin wilaya selak may la go xamantene ligey bu selak koy joxe motax bay bi mi jangale tariqa tidiane daf ne la tariqatu mahdul fadli war ridwani usisa bi sunnati wal furqani motax man ki bugu nako tontu mi do xam lokoy wax denga do xam lokoy wax parce que xamo foy jaar gos xamo foy jaar droit waye tamit ñu wax mbok talibé rek ne na ngeen xamne fim tolni tariqa tidiane lool wër la lo xamantene tariqa xam xam la tariqa borom xam xam yi la denga ku yem ni alhaji malik ñu ne talibé la ci bir tariqa tidiane ko yëm ni cheikh ibrahim niess mo ne bu la joxe wirde sax dafna la mak yow yëm ci tariqa bi de nga ko yëm ni aissou kayri ji ko yëm ni de nga cheikh omar fouti tall ñoñu ñep ngay deg ci aduna bi ñu lembe aduna bi de nga defar tabax ay doomi adama ñu ne ñoñu talibi lañ ci mbolo mi deug deug mbolo mi soxlatul ñukoy layal ludul ko yalla dimbali te ciat japp la rek de nga japp tariqa tidiane kon te tariqa tidiane bi mi wax ci bopam ñun waxuñu sum serigne moy khatmul wilaya mom moko waxal bopam cheikh tidiane ñun amul benn talibé tidiane buy sosal cheikh tidiane ba ngay soxal sosal cheikh ibrahima niess ci ko takal ay garab ñun lepp luñuy wax ci tariqa tidiane rek ci traçabilité lañ koy tek jitu na suñu juddu preuve yi fekk nañ ko fi mu convaincre ñu and ak mom forcé wuñ ñu pour ñu don pour ñu top cheikh tidiane forcé wuñ ñu pour ñu top Alhadji Ibrahima Niess waye dama koy wax ne ko mom mi wax ne serignam ci bopam wala ñun nar lañ top serignam nara ko jangal lolu ñep xam nañ ci dara bu serign bu cheikhul bu serign Touba bañon nar yi du sekk ak Mauritanie dara te xam xam la fa ñep serign bu mësa genn Sénégal jëm Mauritanie da nga jangé bam dess Bagnas Bagnas wax na su fekke ne dafa wax ne ñun dañ ne cheikhou tidiane mo raw ba ñep top ko ñun waxuñ ko cheikh tidiane mo wax ne al waqtu waqti deng wa zamanu zamani wa saqqu saqqi wal ananu anani man habbani falyajtanib man sabbani deng habibi iza qad alamma bi mubghidi fakilahuma fil bughd musawiyani ñun lolu cheikh tidiane mo wax ne al waqtu waqti jamono sama jamono la waqtu sama waqtu la wa zamanu zamani wa sabq sabqi mune rawgi manam ginnaw nubuwatu ku fi raw man la lolou waxuñ ni ñun toguñ ne cheikh tidiane raw cheikh tidiane wa sabq sabqi rawgi man la mune aduna bi bam da cheikh tidiane neene bu fekke ne auto la volant bi sama loxo la nek sama loxo la nek mo koy conduire bu fekke ne aduna bi fas la ngalab bi ci sama loxo la nek man cheikh tidiane man habani ba pare cheikh tidiane ne kep kouma beug yeen tidiane lay wax na ngeen def attention fali yettani man sabani nak moy moytul ñi may saboter melni wa joju nonu xawma sax num tuddu iza qad alamma bi mubghidi wa iza qad alamma xawma bi mubghidi wa mune dede iza qad alamma bi mubghidi fakilahuma fil bughi musawiyani mune cheikh tidiane mune kuma beug na moytul ñi ma bekul su fekke ne yaangi sam sama digantek yow sama talibé motax tariqa bi ci bopam denga alquran moko wax wa anna law istaqamu ala tariqati la asqayna ma'an ghadaqan ma'an ghadaqan moy ma'rifatu billah sharaban tahuran moy ma'rifatu billah comprendre nga ma'an ghadaqan sharaban tahuran denga ma'an furatan yoy yep fo deg ndox mu sel ci alquran rek ma'rifatu billah lay junjou makoy wax nak ne ko mom bu fekke ne ñemé na xawma señ nan la tuddu ñu nak ñom nañu tan rek waxuma tidiane yaatu nañu tan ci kër
keur talibé bayni ci rek ci tidiane ñu dajé ñom ci plateau yi xam nga tok ci plateau say mbokk talibé rek di wax dafa yomb na éviter talibé bay wala ñom ñu xol talibé bay bu len neex ci muqaddam bay ñu éviter ko ñu jakarlo télé yi sétane len mu jeex lool la koy ñaan bu ko mënut nak ñun kenn dootuko ci tontu wala ñu jël ñenn ci ñom jël ñenn ci ñun ñu dajé plateau nit ñi jakarlo sénégalais yi xam li xew lan la su fekke lool munta am nak ma ngi ñaan yalla bu kenn tontotiko parce que ki xamut ci li mu nek ya wara wax ya ñu sax bu mu la taxaw wax lo xamut te mom yakarna mo saf gaay motax ñukoy wax lo way nak waxut ci xam xam deeng nga motax tariqa tijani mo nek non alquran mo tuddu tariqa ba pare yonent yalla muhammad ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati non la kep ko xame sosna sunna gu rafet té sunna gu rafet dajé di sikar ci la bok sunna gu rafet lazim suwa lazim ngon di tuddu yalla sunna gu rafet yeesal sa njaap yoy yep deeng nga kuko sos ay million nit top ci bayyi cigarette bayyi njubadi fonku doomé adamay set dal xa bëgg sa rew nangam lool yep sunna gu rafet la ñu fekké ko ci tariqa tidiane ñun deeng nga am nga fayam yow miko sos yow cheikh tidiane am fayu ku la ci topando ba pencem yalla kon hadith wax na ci tariqa deeng nga alquran waxna ci tariqa kon mang koy waxat également ne ko tariqa du consommer local tariqa tidiane en tout cas consommer mondial la tariqa tidiane dekkul ci ben lac tariqa tidiane dekkul ci ben deuk tariqa tidiane dekkul ci ben der tariqa tidiane ken localiser ko fenn ludul kep ku bëgg yalla la invité nañ la ci te kep ku bëgg dolé ko tamit invité nañ la ci ñun de ñu koy waxal ne ko cheikh ibrahima ñess de nangone ne tidiane la te lepp lu ne ci tariqa tidiane ci yoonu yalla yi cheikh ibrahima ñess jox nañu ko te baye bi mi genn aduna bokko na ci lim waxon ci dundam ne so len paré dem len dajé ku len neex ku len jox lu upp li ma len jox ba len ma ngeen topiko mom nak nañu jema jox ku du tidiane rek ñun talibé baye ñess yi ñu koy invité mu jox ñu lu upp li ñu baye jox ñu baye ko c'est simple